buñ dee wuti jaar fii ma di ko jël balaa ñoo génn périmètre bi danaan booy ñu jàdd ma xool sama yaay ñu jàdd mu nuyu yaayam tàllal ko ay loxoom bu kenn mere kenn de kuy mere mereel sa ndey dëgg la de dëkk loxoom ay yaayam yëkkati la mu yor jox day togg këram ba yónnee yaa ji ne ko bugguma lii sama kanam li ma lay wax mu ne ko yaay loo bëgg mu ne ko nangam ak naa mu woote alors maam Sey sama yaay nañ ko toggal li mu bëgg nañ ko defal li mu bëgg yónnee xaalis bi ci saas donc jàmbaar la gor la nit ku baax la ku fonk njaboot la ku bëgg njaboot la jabaram ji ñi ko xam ci média bariwul de dëgg la mësta vanté wu ci man maay soxna Fadam maam Sey est l'inconnu kenn xamu ko di une femme intellectuelle di doomu nit ku baax baayam di kilifa fa mu toogoon ba tey fa la toog nee naa ko ku dëkk ku mel ni Fadam am nga mérite de dëgg la de kon doom ji mu tuddee yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla na ko yàlla barkeel amiin waay man day nee naa ko sa bés dina neex ba jéggi ama neex Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni gis nañu teraangam Ahmadou Ibn Ousmane looloo gën a tuuti am laa ilaaha illallah daf ñu ni lépp lu ma am di ko jox sama njaboot ci ngeen bokk tabaski korité tamxarit màggal gàmm lu ci ne jëwriñ Xaadim Ngom dana la woo ne la ku baax kat moo la yónnee nangam Cheikh Amadou Kara Mbacké yàlla na yàlla guddal fanam dañuy def émission nit feebar woote mu yëg ko am na koo xam ne gis naa ko fii tey suba dañ ko waroon opéré ci valeur u 1,8 million man maa ko wax Bantamba TV mu xëy jox ma 2 millions ne ma bul ko tudd kooku mu gisaatee rek gis ko mu opéré ba nekk ci liggéeyam dama ne jërëjëf Cheikh Amadou Kara Mbacké noonu Boucher Këcëb suñu doomu ndey waaw nag bi mu fi indi million mayu la ko Boucher nee naa ko li ngay def ci Fadam la Fadam di def ci man dëgg la Boucher dafa mën nitam waaw di ku am fidélité et loyauté dans l'amitié dëgg la tey fu mu jëmale Fadam jëmale ma Boucher Këcëb yàlla na yàlla guddal fanam Baye Alla Ndiaye Abdoulaye Aziz Alla Ndiaye bés bi ku ne ñëw nga ci ak si yéene kon ndeke làmb mën na lu ne dëgg la loo gën a neex bés bi tey dama gis si tey kenn xàmmewul kan mooy kan ñun ñi fi ñëw yëpp nous sommes dans le même pied d'égalité dëgg la mooy gis naa kat ak mbokk gu fonkante xam nga bés bu mel ni dina am nga gis mbokk gi bëgg cee wane seen bopp waaw mais dama gis ne Fadam ay bokk yu baax la am ay bokk yu yaru dëgg la mais dëgg yàlla yonti mais Père Bour bis bi tey gis naa ni tey ñi nga xamante ne ñu bari ay nit ñu bari ñoo xamante ne ñu bari ñoo foogoon dañu am problème tey ñu taxaw nuyonte jokkalante ay kat waxante lu baax diggante saa bokkal ak Eumeu Sène loolu laa la wax tey su ma nee la làmb coowu làmb groupe WhatsApp la waaw lépp ca groupe bala yam rek dëgg la mooy ñun làmb am nañu bëri nañu xam nag coow lu bari ndax làmb toll waaw mais kenn dabagu fi kenn dóor déedéet kenn dabagu fi kenn matt déedéet kenn dabagu fi kenn gàjj ko dañuy wax kii wax fee kee wax tey kee wax suba après mu jeex bu ñu dajee day mel du ñun waaw loolu mooy famille làmb dëgg la abo ngi nii sax du mu génn wax lu ko neex waaw caddoo ngi nii bu suma mu génn wax lu ko neex mais dara waaw caddoo daf may liggéey léegi mais quand même ça change rek Fallou maa ngi lay nuyu la tarkida donc loolu mbaax la kon ñu baaba kito ko baaba lay xalaat waaw waaw su xam nga nag lu waay wax lu tuus gaz du ko tere xeeñ baaba non booy Ousseyn lay géwél la diggante njool mii ma gis di waree Pikine di ñëw est-ce que xam nga démb dama ko romb waaw 18h bundu këram muy naan di naan café xale la sans stress mën na ko lamb yëngu nga sax xale la keroog dafa am benn ko papaam bu ma woo bu ñuy wax Pucco ñoo bokkoon classe ne ma buur xam nga prince kan moo ko jur ma ne ko ma Julien ma ne ko ban Julien mu ne moom mooy doomam bu sewoon boobu loolu yàggul bàyyam suñu ko ñë rek ñoo bokk benn koy grand Julien waaw xale bu tuuti la mais Ndiago yi lan mooy seen problème waaw Ndiago yi bu ñu nangu lamb nag déggoo fii mani la soo bëggee gel à vie jabar à vie takkal Ndiago maam dañoo am fidélité ci li ñu gëm waaw ci lépp nag dëgg la de Ndiago bu dee jaay baam sax mbaam mi normal lay jaay Ndiago bu dee jaay sëng
pire ba lay jaay. waaw boo ko naanee mandi de. du tooy gelu njaago bu la jàppee du la sax du ma nettali sama diggante ak Marie-Thérèse. non ñoom amul naka-nakal. nga bëgg cee génn wute la. te fi mu nii c'est l'ère des mandiaques. bébé guy gi lan la. waaw a ci mandiaque quoi. andi wu ci mandiaque de. Émile François Gomis le petit fils de Koutoukou. dëgg la a ci mandiaque quoi. dëgg la de. Prince. njaago la. a ci mandiaque quoi. ay surtout Cabral yaa Liche. a ci mandiaque quoi. dëgg la de dëgg la de. man Adja Xaar laa dégg mu ne lank naa du ma bëre ak mandiago ma ne ko Adja Xaar lu tax mu ne ndax diw ba damay laal. waaw ma ne ko ak lan mu ne ma kon lank naa du ma bëre ak mandiago lu tax gars yi bëgg ñëw bëre ak mandiago. abu demee qu'est-ce qui va se passer. damaa tiit dem. njool mi am na doole lool. nee naa Mor Kankang de boo daanee Prince. tu es le teeñ di bool. dëgg la jeex na. mu la def waaw. yaa moom ci la moom xombal moom ci la wonte moom ci la buubu moom kaba jàll ba reefaan dem ndol jàll ak yaay. dëgg la. mais est-ce que suba Mor Kankang sera le teeñ di bool. damay laaj de. dëgg leen de day laaj de. parce que dafay bëre xale bu am discipline de combat. ñëpp bi ñu taxawee ñu. booy booy saaga de. arrêté leen ko pousse leen. bi ñu taxawee science bi ñu bëri ñu ñëw jugé te lamb ji ñu si taxawaay. waaw xam nga tey Prince am na chance su bëreeg taayu Mor Kankang. waaw ci 6 combats yi mu bëre. waaw. Mor Kankang bëreegul ak taay bu mel ni Prince. waaw ci dëgg te Ouzin dama ragal xale bu ne ci yoon. c'est très dangereux. un étoile montante. si. dama ko ragal trop. dafa danger. Mor est un guerrier. indiscutable. mais Mor mënul gérer bés. dëgg la. Mor il insiste dans l'action. mooy li mu bëgg a def. digganteem ak Youssou Ndour looloo ko daal. waaw fortement lay bët. digganteem ak Diop 2. Mor bëri na fa bëri bu inutile. ba mu jeex. dëgg la. bëri bu inutile. oui. mooy dafa am fu bés yi toll dootul nekk mbër mais jéngu maan lay doon. damay rayanteeg moom te dama ko dégg mu ne sama yaay nee na bu ma naree arrièreul góor. ma ne ko est-ce que noonu lay ñëwee ci bés. est-ce que le bataille psychologique. bés bu ci ne dafa am nu ñu koy aborder. Ouzin seetaanal Prince moo daan tëgg. waaw. Prince day njool muy songo. lu raar ci la am. day njool muy jël tànk. day njool muy njool moo xam dafay wàcc ci ay tànkam. benn défaut la am. mooy di utiliser main droite. dëgg la. beneen bi gisuma ko mu dóor ay crochet droit. da lay kor pour xeex ak yow. te am njool bu bëggee jekku kor. day may ndaamal lim bëggoon ndax boobaa ndaamal day dugg ci centre de gravité. xool lim bëreeg moo daan te but ba but. bi ko moo daan ante touché mu xam ne touché na ko. waaw. waa njool mu njëkk ndaama ci ndigg la. Bourguel njool bi mu ne bëri ndaamay bàyyi. mooy dafa bàyyi xeex ba ca kaw. wàcc ba tolloog ndigg moo daan te tuur ko. waaw. mooy am na discipline ak lecture ci géew. benn bi du xale buy bëree folie. waaw. bëree euphorie. mais quand même Mor Anta Mor Kankang am na avantage yu bari ci Prince. ci kaw bu ko xamee. Ouzin Mor Kankang est le plus expérimenté. Mor Kankang a fait 15 combats xaw ma 16. Mor Kankang a 15 victoires. bés bu yenee xale bi bés bi mën na wàññi ci booy bu lu bari. dëgg la. parce que xale la Prince dana surexcité wu c'est normal xale la il a un grand public. waaw. donc na Mor Kankang yan Prince bés bi. c'est vrai que bu ñëwee dana show dana nangam waaye est-ce que Mor Kankang mi ma xam Fatma Dia ci mën a fecc gaag mën a xumbel gis ka mën na lool. mais est-ce que natul boppam ci digganteem ak Diop 2 boo tax na yaakaar suñu. bu jëlee référence ci digganteem ak Diop 2 Prince da koy daal. ci lu par li mu bëree ak Diop 2 dara de baaxu A à Z dara baaxu ci. dara baax bëre baag xeex baag taxawaay baag dëgg la répliquer dara baaxu ci. dëgg la. pour suba est-ce que mënuñu am mbetteel tamit ñu gis ni
li ci ëpp presse lañ jox lépp moom mën moo ëpp doole moo ëpp am est-ce que suba mënuñoo am mbetteel ci Mor Kang Kang. waaw xam nga Mor déedéet man dama naan bu ñu doon am mbetteel ci presse la ñu am mbetteel. ok yow. waaw parce que il est le plus jeune il est le plus sous-expérimenté ay combat am ñoo gën a néew. donc su fekkee ni Mor Kang Kang dafa daan prince dafay continuer sa route et puis je ne voyais pas Fatma un Mor Kang Kang bu jóge ci Diop de nekk le prince des arènes mën a defaat débuteur pour break un gosse comme prince. dëgg la je ne vois pas non cohérence bi gisuma ko. dëgg la billaay buur ñu nga sama wax ja ñëpp nekkul xaalis bi daa bëri. billaay quel que soit alpha Mor dafa am plan dafa war a am plan de carrière del xool li ma la wax tey waaw maa ngi ñëw waaw su ko prince daanee kan lay jëli ci xale yu saf yi lay jëlaat ah oui dafay rester dans le même cercle. Talfa la fay xaar yi moo tax dans la lutte des fois il faut savoir faire de très bons choix. buur yaa xam lamb yàlla si je ne suis pas d'accord wax naa ko depuis le début pour ko jël je ne suis pas d'accord lay wax naa ko parce que attention Prince dafa mën a saisir ay opportunités 6 combats la am. waaw 2 derniers combats c'est des opportunités à saisir. daf ko saisir opportunité. ah oui am ful la mooy wóor na ko ni que combat bi ñu ko tegalee mu xam ni combat daf ci war a jàll day def lu tout ba jàll ci combat boobu. ah oui te attention le gosse peut passer demi mën na jàll de attention de Mor Kang Kang a un sacré client xale bi moom gisee ci shooting bi booy bi wàcc ba ci suuf ma xool l'omoplate yi. buur dama tiit foofu njol bu fees daa jafe de. waaw yàlla de mun na lu ne. mooy Zul Jalali wal xaraam bi borom fa andi maa yuri. lu ma neex laay def de. Mor Kang Kang ni ma gis ci combat bi dafa ñëw pour jéngu si Fatma Dia. te lamb ji lamb stratégie la buur. waaw la ko wax de te lamb stratégie. Prince amul intérêt pour jëli Mor Kang Kang te du ko def. da koy xaar. mënta nekk 2 mètres nangam arbitre di siffler mu jaay waane di ko jëli dàqute bëre Mor Kang Kang. ndax ko bëre di. Mor bu wàññiw réduire la distance bi dox ci digganteem ak Prince njool ak punkal booy bëri ak ñoom da nga leen di bëriloo ci ay déplacement boo def booy dellu si dina am loo réduire ci distance bi leen ay vidéo bi yàlla ko Mor Kang Kang déggoo la Prince waay ar ki sëñ Bamba buur conseil na leen bëri na bëri ba kan waay yooyu dara xëy na mën nañu wax li ñu gis rek waaye lii xew suba yàlla rek ko xam yàlla nag maye na Basira ñu nga fi tudd ñëpp ay borom xam-xam lañ mais làmb yàgg naa njuuy de njuuy de ba sori de waaw làmb yàgg nañ njuuy làmb yàgg